Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq di leen baal di ñaan borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal di ko ñaan mu boole ñu nangul suñu koor te boole ñu jéggal boole ñu boole ci ñi nga xam ne ñoo war a dem aljanna boole ñu far ci ñi nga xam ne ñoo war a dem safara yàlla ci yàlla musal. ñu ñëw ci fàttali naka la ñuy defaree julli tey damay julli sama raka bi may def raka bu njëkk bi ma bàyyi ci sujjóot. léegi nan laa koy defaree ñu xool daal damay julli bi may kàbbaree sama kàbbaru armal daal di nekk ci sama fatiha ak sama saar daal di rukoo daal di siggi ci rukoo bi daal di sujjóot bi ma sujjóotee daal di siggi war a toog ba jóg taxaw dama ëppal daal di fàtte ne damaa waroon a sujjóotuma léegi fii laa fàttalikoo ne man sujjóotuma benn sujjóot laay sujjóot naka laay def damay delluwaat nii daal di toog parce que ba ma sujjóotee damaa waroon a siggi toog damay toog nii daal di wax rabbi ighfirli wala allahumma ighfirli warhamni comme ni ngeen ko xamee daal di def sama sujjóotu ñaareel soog a jug taxaw léegi continuer julli gi ba julli gi mat bu julli gi matee da ngay jàpp ni bi ma defee sama sujjóot bu njëkk damaa jugoon taxaw kon damaa dolli léegi kon damay continuer ba julli gi mat ma daal di ñëw ci rakka bu mujj julli gi mat na ma taaya ba pare daal di sëlmal bu ma sëlmalee daal di def allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar pour dindi ci li ma ci yokkoon mooy jug bi ma jugoon taxaw te waruma woon a jug taxaw daal di sëlmal asalaamaaleykum kon su fekkente ne dangaa fàtte sujjóot te yaa ngi jug taxaw donte sax commencé ngaa jàng fekk ru ko ma góoraal ñëwal nga sujjóot bi bu fekkee toogoo woon nag da ngay ñëw toog kon loolu moo nekkoon suñu vidéo tey ñu ngi ñëwaat ci beneen vidéo expliqué bu fekkoonte ne damaa toogoon nan laay def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu